Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy nga xam ne moo fi nekk Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul su moom yàlla yàggal ko fi waaye ca wéral ko lool ba naa li yéene liggéey sëñ Touba mu def ci lu kawe njortam di ñaanal Serigne Cheikh Madina moom Serigne Mbacke Madina ñaan sun bon subhanahu wa taala toogaay bii mu toog ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha sun bon yàlla defal ko kattan defal ko wér loolu ko tawfeex ba lii mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi yéene woon mu àggale ko ba naali boppam ci dara ji sëñ Touba nu am mbégte mu baax nag xëy si fii tey samedi le 8 novembre 2025 ci tooli Koupentoum yi nga xam ne Cheikh Ahmadoul Mokhtar Mbacké moo ko sancoon doon fi liggéeyal yàlla doon fi liggéeyal sëñ Touba doon fi tërbiya ak di fi jàngale alxuraan fas yéene àggale liggéey bii mu naaloon ca bàyyi ko fi wuy ji suñu borom subhanahu wa taala dëkkaale ji ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim ñu xëy si fi tey jii fas yéene ànd ak mbooleem bokki jullit yi mbooleem bokki taalibe yi mbooleem wëlër yi ak am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen di xaar ci tool yi tey jii ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey ko mu àgg ñu jébbal ko njaboot gi nga xam ne moo la Cheikh Ahmadou Mokhtar bàyyi loolu nag bu ñu ko waxee mën nañoo tudd ay tur yu bari ndax biñ nekkee ci wàccaay bi mbooleem koo xam ni am lente wan nga ak sëriñ bi dem nañu ci yow soññi la liggéey bi waxtaante ak yow nga wax ñu ne am nga ci pas-pas am nga ci yéene fas nga ko yéene ànd ak noonu ñenn ñi joxe nañ seeni wërsëg seen kémt lay kattan ñenn ñi joxe nañ seeni daamar seen kémt lay kattan ñenn ñi fas nañu yéene ànd ak ñoom ci seeni jëmm ak seeni njaboot gëm nañu ni noonu ñu ko wax noonu lañ koy jëfe ndax Serigne Touba rek leen ñor ci Serigne Touba dong la ñu àndewoon ak Cheikh Ahmadou Mokhtar kon daal ñoo ngi leen di xamal ni noo ngi fii ci Koupentoum tey jii di samedi dëppoo ak juróom-ñetti fan ci weeru novembre 2025 fas nañ yéene képp koo xamante bii ni am nga pas-pasum ñëw fii ci tool yi fekk nu fi ñoo ngi yàlla indi la nga egg seeg jàmm ñu ñaan liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ci yitte ji fi waaye indi woon ñu ngi ñaan boo egsee suñu borom saafara ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu suñu demee ba ca jeexital ba nag dañ leen indil kaddu sëriñ bi kaddu ñaan yi ak kaddu yeewe yi ndax njot nañu ni ñu gisee mbooloo mi ak ni ñu mobilisé woo liggéey bi lépp njot naan dina mën a pare tey ci samedi ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu على النبي وآله والأمة رد مكائد الهدى إلى الهدى يا من أباني بموجل الهدى أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارة لكل محسن ومحسنا على مسارات ترى مستحسنا وهي لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله
يقل كن يكوني يا من يكون منا لم تكوني ناديتك اليوم بحمد وشكر للمؤمنين يا ولي يا شكور يقول لي كن فيكون هادي منك بلا حقد ولا تهادي نفيت إبليس لخير أبدا في سهر وكل من لم يعبدا وجه لمن ختامه وأسلموا وأحسنوا مجيل من لم يسلموا كمل لأمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تساسع الأعداء إلى سواهم سرمة الوداع نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفيظ أمة خير مرسلين عن الذين كفروا بالرسل خلهم نصرا عزيزا عاجلا وبشرا هم عاجلا وآجلا قل لسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد أغني سوي الإسلام عن ركوني إلى هداك واني سكوني على النبي والرسول المنتهى صل وسلم يا مبين من جاء للمنتهى والآل وصحبه الكرام أوصي سلامك وجود بالمرام يا من له خلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدمير ناديتك اليوم وانسراجيا ولي خديت دون ساق ماديا أوصل لأمة النبي أحمدا مصليا عليه في من حمدا نصرا عزيزا يشمل الكبار مع صغار لهم من بارك سني الحديث والفروق كالكتاب عن الذين امتنعوا من المدام رافع برفع الكتاب والفروق مع الحديث سعاء صبر أعطيتني الجميع دون سلبي ولتقود صلوات طلبي لأرسل الذي أريد وانفعي بالورايا موليا عن منفعي ما ابتغت تدر لي بالمنتقى وخدت لي ما وده سوى التقى وجعت لي ما لا يزال عجبا في أبد لسانين نجبا مددت لي مدد من لا يخفى عليه شيء جئت لي بالأنفى نفيت كل من خلاني فهرا لما يسوء دواما ساكرا يا الله يا رحمن يا بشير خادم يا رحيم يا نصير نجيت من بيتعلق معا من الشياطين فسوري أسمع وجهت سوري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأسمان كرمني في موضعي وبلدي مكرم بالأمن سافى خلدي أكرمني الرحمن إكراما كفى كليتي در وفيدي وكفى ناديت ربي بسار رمضان سر الأمان والمنى والفيدان عملت أمنا يسوق سرمدا بخيرنا إبليس سوى
سرمدا قلوب جملة العدا توجهت لخير الدر والمنى لوجهت قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجه بالمنجوى إلى الذين ظلموا بغلوا نعم مدرتي كذاك الكمل عن الدمام مدرتي والبلوى ببل مولد يقاده الوى لو سكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والبناد يسر كلي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب ناجيت تناجي التكريم ولم يزل بنا في الكريم إليه وجهتنا خطابا مع اليقين وفؤاد دابا نصرتني فإنك النصير ما تعيبي إنك البصير سمعت قد أرسلتني في رمضان ما رمت منك قبله بفيدان رددت لي في الذي أبدا لي وجانب الأساس بردا أجبتني جواب من تعالى عن سنة وقلت للانفعالا لوجهك الكريم أوصف الرجاء للمؤمنين والدعاء الرجاء مسليا مسلما على النبي بشير كل أقرب وأجنبي وليغاب للمسلمين فرها يا من ما عن الأذى وترها ما أوتما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا نجي على المصطفى بعد السلام مع سلام من هداهم الغلام يسر لهم بالذين أسرى فكل ما يتدان يسرى نجاك عبدك القديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك الذين سيدوا بالخير وما من لم يسعدوا بدير أقيمت الأبرار بالنعيم وقبت الفجار بالجحيم زيغ الذين تركوا العبادة لنار من لم يطع أبدا طيب من أراد أن ينفذ ما أبرمه من ديته لم يتما جزاء من بارز العرش فكا فكل من أبكى وسلوك سبكا إن الذين كفروا وامتنعوا من توبة رأوا جزاء ما صنعوا بطونهم سكن الأقارب والكل منهم من سبيل سالب للمسلمين ولكل المسلمات نور الذي أذهب أهل الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مخلدون مناهم تقوا بلا اختلاف والكل بالبشر انخلاف رجاؤهم محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك بناؤهم يغلو وليس ينسفل أمام بارس عليه فمنسفل بالله آمن وأدم معا وتوصل
لوجه بار الرحمن هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأسماء مني له أنفع حمد وشكر ساخدمة للمصطفى عبد الشكور فارقت جملة من المباهي لمن كفاني سبيل. nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk. góorgóorlu ci jaamu yàlla. nee na mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla. daw tere yi. te daw tere yi. góorgóorlu ci ndigal yi. góorgóorlu itam ci ndigal yi. loolu moo am solo. nee na loolu rek moo am solo. jaamu yàlla ci am solo. nee na adduna jaamu yàlla rek ci am solo. ak liggéey. nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la. nee na gañe na la ci adduna gañe na la ci àllaaxira. nee na kon nag nañ maa sa góorgóorlu ci. nee na moom lay digal boppam dinu ko digal. nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci. te sàmm itam sunu taalube. amul nag luñ ko fayee waaye man maa ngi koy sant di ko gërëm fàtteemu ko nag fàtteemu ko benn yoon. dong yi nekk si daara ji ñëpp yàlla nañ fi nekk lañ fi bëgg yàlla nañ ko fi fekk si kàttanu yàlla ak mbaaxam képp ku fi ñëw yàlla na sa xol sedd si bi ngay dellu dem nag xéewal mënut a passé ngay dem si ab liggéey yàlla suñu borom di la sotti ay xéewal loolu nag moom bu ñu fi jigee yàlla na si xéewal topp si kàttanu yàlla ak mbaaxam kàttanu yàlla ak mbaaxam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yëg-yëg bi nag moom yëg-yëg bu kawe la yëg-yëg bu kawe la ndax tool liñ ciy ñëwee yéene xam li ci sëñ bi daan daj mun daan fekk ci keppaaram ñuy xam te liñ ci daan daj ñun mbooloo mi muy ndongo yi ak daayira bi nga xam ne daanaka njabootu sëñ bi lan waaw xam nañ lu bëree bëri sëñ daayira lañ waaye nag njabootu sëñ bi lan xam nañ lu bëree bëri ci kër gi ñu xam li ci sëñ bi daan daj ak lim ci daan def lépp ñun ñu jóg am yëg-yëg boobu dajale li nu am mu néew ak ñu bëri ak ñu di jàppale ñëpp yëpp dañ ci dikk ñi ci jàpp ñëpp amóor na ndax moo yor lépp waaw ñu àndandoo ñëw ci tool yi bi ñu ñëwee te it suñu borom defal nañu fi tawfeex ndax ku ne xam ne fii ndéqi mi metti na waaye tawfeex ji si saa borom def gerte gi da daan ruus suuf waaye ban ne suba lañ koy deq suñu borom daf ñu fee wàcceel ab taw boo xam ne weesuwut dig-digal bii ñu nekk taw bi soriwut dig-digal bii ñu nekk fi la ko suñu borom wàcc muy ak jàppandal goo xam ne suñu borom jàpp na ci jàppale na ko ci tool yi yëg-yëg bi nag yëg-yëg bu kawe la ndax mbooloo mi ni ñu ñëwee bett nañu waaw te xéewal it macha allah doy na waaw kon daal moom tool yi mi ngi nii sori na nag ñu ngi ci waaw waaye di ci dàkk bëgg-bëgg sëñ bi rek waaw lii ma gis moom jàppale na àgg ndax ñi ngi xëy 7 heures lañ xëy nekk ci fi na xaaj na tool yi fi na xaaj na te yaakaar naa ñu ngi ci 11 heures nangam waaw kon jort nañ ne buñ ci demee balaa 5 heures tool yi dana mat buñ amul benn gàllankoor waaw loolu nag li ko waral mooy li ma la njëkk a wax muy yéene ji ñu jiital nga xam ne Baye Ahmadou wax daan wax naan mbooloo mi liggéeyul pas-pas mooy liggéey ñun dañoo ñëwee pas-pas ñëwee suñu moyen moo tax yàlla dimbali ndax yéene rek lañ jóge waaw moo tax yëf yi oyof ci ñun nii lool waaye li nga wax nii am na ndax liggéey bi ñii am na ñu fi daan ñëw doon mbooloo muy mbooloo ñu fekk daan ñëw waaye masal yi def li man ñoom it wax dëgg yàlla daal di dem waaw waaye nii mu mel nii tey moom mosu koo mel li ko waral nag mooy sunu yéene ndeysaan ak ki dem cër bi amoon suñu borom nga xam ne ñoom bu ñu dëddoo di nekk ay nit ñu baax lépp loo leen taxawal seen ginnaaw suñu borom dalay gunge ci loolu waaw ndax fii bu ñu ko mësaa deex gerte gi day ruus te tey gerte gi ruusut ndax taw bi moo ko waral waaw kon daal côté boobu moom noonu la demee mbooloom daanaka gën a ëpp lii waaye pas-pas bi moo desoon waaye ñun ñii ko bokk yéene leen fi ñëwee muy daayira yi ak ndongo yi waaw jàmbaare lool nag waaw dongo yooyu nag jàmbaar lañ muy ñi nga xam ne moom ñoo doon gunge sëñ bi ñooy malaaka yi ñoo doon gunge sëñ bi tool bi ñoom ñoo fi nekkoon te tool bi yaatu ñoom ñoo ko bay te matuñu juróomi nit kon waaw matuñu juróomi nit waaw tool bi it gis ngeen ni mu sete mosu koo sete mosu sa mel nii ndax boo masaa ñëw ñax mi moo lay tiim waaye ñoom ñooy matuñu juróomi nit waaye ñoom ñu jara jaajëfal lañ ndax li ci metti woon lépp ñoom ñoo ko doon def waaw kon loolu nga dugal noonu am na solo waaw kon ñoom it ñu ngi leen di ñaan suñu borom may leen ngërëm lu sell ndax ñoom mën nañu làq nañ ngërëmu sëñ bi ndax ñoo àndoon ak sëñ bi ba gisatuñ ko waaw di santaale ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara ji wàcc yu mel ne classe gi ñëpp daara ji la nekkoon nekk fi nekkin bu rafet
benn wàccee taxuñ ñu bàyyi daara ji waaw yëfi sëñ bi ñor leen loo leen ci wax te di ko teg fu leer da leen ñor waaw te liñ leen di laaj lépp fu leer lañ koy teg lu ci am incha allah leen ko leeralal waaw di gën a santaat bu baax a baax a baax a baax di gën a santaat bu baax waaw di ñaan yàlla ñu eggale ko ci jàmm ñibbiwaat ci jàmm waaw di leen sant bu baax a baax a baax. yi nga xamante ni yàlla def na sëñ bi moo ko fi sampoon ginnaaw bi ko fi sëñ bi sampee nag ak yéen a jéem ci amoon ak pësteef bi ak bëgg a tàggat taalibe yi moo taxoon mu jël tool bi andi ko fii ci Koupantoum mu doonoon tool yoo xam ni nag sëñ bi da cee amoon yéene lool amoon ci taxawaay tey ji yàlla suñ borom def sëñ bi wuyu ji suñ borom waaye nag ci nii nga xamante ni ci la ko yàlla suñ borom jëlee mbooloo mi daje fi ak taalibe yi ci fas yéene liggéey mottali yéene sëñ bi ndax amoon na yéene joo xamante ni ci tool bi léppam yitteem la woon te doy wukoon lu ak jaamu yàlla ginnaaw bi fi sëriñ bi bàyyeekoo nag mbokki donga yi ak ñi nga xamante ni ñoo jaaroon ci kër sëñ bi tey ñoo takku ñëw di ko àggaleel naal bii mu amoon moo tax nag tey nga gis ñu ci tool bi nii ñu doxe ko doxin woo xamante ni jàpp naa ne sëñ bi bu ko fekk woon tamit xolam dana sedd te dana xam ne yéene ji mën na ndax sëriñ bi bëggul lu dul liggéey ak jaamu yàlla loolu jamono ji nga xam ne ñi ngi nekk ci kër gi sëñ bi heure bu ñu masaan a soññ wala mu ñuy sant dara lam ñuy njëkk a wax ni ngeen fonk jaamu yàlla fonk seeni waajur te fonk liggéey kon sëriñ bi mi ngi woon ci yoonu liggéey woo xam ne nii lii ku ko gis dana xam ne sëriñ bi caaxaanut ndax Touba Koupantoum ni mu toll ku ko gis xam ne sori na ci ay kilomètres ñu daw ko tey ba yegg si fii sëñ bi jël tool bi def ko fii kon bëggutoon lu dul jaamu yàlla ak am taxawaay ci réew mi taxawaay boo xam ni taxawaayu kilifa lay doon moo tax tey sëriñ bi def lu mel nii ñu jàppoon tool bi taalibe ak ñëpp daje fi moo waral mbooloo mi daje ñu fas yéene liggéey tool bi liggéey bii nag sedd na xol xam naa kay lenn rek ñu ci xaw a marqué tuuti mooy ñàkk a fekkeek sëñ bi te loolu moom dogalu suñ borom la ndax suñ borom moom mooy xool la ko neex mu def ko faxaalu li ma yurit kon nag ginnaaw dogalu suñ borom la te mooy dogal dañuy gëm ne dogal la waaye nag bu doon ñun ak suñ sago sëriñ bi fekke lii ñu def ndax jàpp naa ne nii ñu ko taxawoo ak nii ñu ko def bu ko fekkoon xolam dana sedd lool ndax sëñ bi mës a am lu dul tool yitteem yëpp tool la ndax da caa rayoon bàyyi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha tey jii nag ñu ñëw teewal ko fi di ko liggéeyal liggéey bii kon ñi mënuñu lu dul sant ñi fi teew rek tey gërëm te xam ne liggéeyu Pastef la mbooloo mi ñëw nañ te ni ko sëñ bi daan taxawoo lépp boo xoolee tey lépp teewee nañ ko ci liggéeyu sëriñ bi kon sëriñ bi yéene ji mu ci amoon mel na ñi ngi mottali lépp di sant ñëpp tey gërëm. muy yëg-yëg ba ñu amoon ba ñuy waaj pour ñëw ñu daje ñetti yoon te yow mi nga bokk ci yëg-yëg ban amoon bañ dikkee dañoo am yëg-yëg bu ko ëpp fuuf ngir dañ fi fekkee daa doon kawe suñ njort ndax ñun dañoo am benn slogan bu ñu defoon Pastef pas-pas yitte moom lañ defoon slogan pour indi ko waaye biñ dikkee fii ñun luñ fi fekk sax daa ëpp Pastef daa ëpp pas-pas daa ëpp yitte ndax ñu ngi doon wax noonu tool bi bu agut dañuy fanaan àggale ko loolu lañ doon mébét ak niseer naan moom bu àggul moom buñ fanaanee buñ xëyee rek dañ koy àggale waaye suñu yéene bu àggee ci benn fan bi moo ñu gënal yàlla mi def nag nit ki saa boo laa boo Pastef ca la ngay wut di ko bëgg suñ moom daane la defal lu kawe sa njort waaye sëñ Tuubaa nag jëme ko ci dafa dàqati ci lu ne jëme sëñ Tuubaa Pastef dafa dàqati ndax moom daa neex liggéeyal saa boo ko yéenii liggéeyal ca Pastef ak pas-pas ak yitte ju sell rek ne bëreet jëm ci rek da lay gàttatu ak ay moyens yoo xam ne day kawe sa njort waaye liggéey bi liñ fi fekk ak liñ waaye woon ñëw ñun li ñam dañoo dafa kawe suñu njort dafa kawe suñu njort lool ndax ñu ngi doon wax naan bu àggut buñ xëy àggale ko te ñun ñuy wax laaj ñi ngi xalaat sax ndax journée bi dana jeexam déet ñi ngi toll ci ay midi et quelque 1 heure moins ñu naan ndax dana àgg 15 heures dañu àgg ay 14 heures loolu kon day mel ni Sëñ Tuubaa daal nañ ko gën a bàyyi xel nañ gën a bàyyi xel suñu bopp gën a bàyyi xel Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dañoo jaayante ak moom te saa borom jox ko lépp ñu doon ci njabootam jamono nag bari nay melokaan ci boo nee bëri jëm bëgg a def liggéey yu bari da nga ko dégg ngir melaw jamono waaye ku mos cafka gi ci nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa wallaahi fuñ ko mën a wootee da nga dem wuy ci yëg naa ji daal yëg-yëg goo xam ne si sama xol ni mu feese li ma yéenee di wax ko sama xel dana muuru ndax sama xol bu sedd moom mooy muur xel mi ba li ma yéenee wax duma ko mën a wax lépp ndax li sëñ Mbay Falloo di wax radiyallaahu anhu nee na téeméeri till suñu amee jëwri gaynde jëfi gaynde rek la ñuy jëf waaye téeméeri gaynde bu ñu amee jëwri ñi till jëfi till rek lañu jëf
sëñ bi nag damaa jiitaloon boole woon ma ak ñoom ñenn ñu nekk sama ron ba yàlla dogal ñi jóge ci daara ji bàyyi ma fi ñenn ñi ma jóge ci daara ji bàyyi leen fi waaye teewul nag sëñ bi dama jiital ji ñu ànd ci liggéey bépp lii nag sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké amoon ci yéene lool nag ci ren ji ci gerte gi ndéq mi far yàlla mi dara tawul nag yëfi fekku fi bi mu demee nag ñun dongo ji ñu daal di jël yéene jooju mottali ko daal koy ànd ak yéen ñi nga xam ne yéenay daayira bi kër gi sëñ Ahmadou Mokhtar di taawoon fii sabilillahi fekk si ñi nga xam ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawe li ci gën a yéeme te gën ci pësseefu mooy sëñ bi moo daan fereel lépp ci coono yu bari nag waaye dongo yi ak daayira bi dañoo takkatoo daana lañ fay jëfandikoo ñoom ñoo koy génne seen poos tëj seen i bitik tëj seen i kër ànd ak seen i soxna seen i njaboot ñëw ci tool yi loolu moom lu ma marqué lool dongo yëpp mobilisé nañ ku ma sa jaar ci daara si Ahmadou Mokhtar rek ñëw nga te génn nga sa ñàq def ci te yaa ngi ci tool yi sa liggéey téye arrêté nga ko génn nga sa ñàq def ci ba tey aussi nga ñëw ci tool yi di liggéey ñoom ñëpp nag ay benn yi ma laaj ñoo am ngant waaye bu doon ne téeméer la mën nañoo xam ne juróom-ñeent fukki ak juróom ñëw nañ kon li ñëwut mutul sax 0,% kon loolu mees na ko muñ ci li ñëw. li ma ci dolli comme soññee mooy ñoom si ñaax ma wàccoo na ak ñoom ndax li war a def ci ñoom lépp def na ko ñenn ñi moom lañ leen tudde ñenn ñi seen bàyyi nekkoon wóllare jël leen yóbbal leen ngir xeymem teefu lim jëlee sëñ Mourou Moussa mu defal leen ko njabootam yi mu leen jox ñooñu ne ci daara ji ba jóge fi kenn ku ne macha allah kenn ku ne yaa ngi ci dara xam nañ ne jóge na fi waaye jógewu fi ndax bàyyi na fi lépp mu jëmm ji làqu na nag waaye yem fi bàyyi woon nga xam mébi doon moo des fi ngir muy liggéey bi mi ngi fi kon nag ni ne soññee ñu ñëw nii ci liggéey bi nan xam ne lii war na leen a soññ ci ne xam ne kin doon jëfal moom jëmm ji làqu na waaye léppam mi ngi fi des nañ ko gën a téye nag bu baax ndax lii ab kii la nu koy sax ab chaîne la bu ñu boolewaat ngir ñu téyeer suñu bopp te xam ne lu ñu bëgg a def war nañ ko mën a def te yow yaakaar naa xam nga ci dara ndax biñ ñee neen cotisé liñ cotisé loolu moom wax dëgg yàlla yéen xam ngeen ne ak njàmbaar feeñ ci te loolu lépp pas-pas yitte moo ko def non seulement yemuñ ci waaye ñu ñëw nag bett seenu ñaq bàyyi seen i liggéey loolu lu rëy la kon nag nañ gën a jajjuwaat ca xam ne kin doon liggéeyal naxu leen pëstéef biñ ci wane ay yitte yiñ ci wane moom nii mu mel gën jëne mel te personnel bi ren la gën a néew mooy ren la gën a néew aussi nga xam ne yàlla ku sew ay mbir la te rëy la ko nag te dëgër la ko it te kawe la ko ndax yoolu ji lay la fi ne woy jooju naxaar fii leer yox ji xaay di mi ne woy yox may mi ne ay yàlla day jël lëndëm dugal ci leer jël leer dugal ci lëndëm jël luy dund dugal ci biir luy dee noonu la yàlla mbiram di defee tool yi ren personnel bi ni néewe jiw yi ni mu bare ak tool yi ni mu mel ni mu yaatoo mbooloo mi ñëpp wuy si amoon tiitaange ci yaakaar ne dañu fanaan ñaari fan benn fan bi ñu koy liggéey sax ñu jàpp ne du mat loolu pëstéef la ndax Touba Koupantoum sori na tey ndéq neexut gaawut ñetteel ba ca dege mooy àll la cundum du dëkk àll la cundum boo xam si da nga na àll bi cundum mooy yoo manqué da ngay di génn da xaat ay kilomètres lijjanti ko di ñëwaat waaye loolu pas-pas day tax yooyu noonu sawxu bi ngay am cofeel gi mbégte mi ngay am doo ko yëg te loolu man gis naa ko barki démb bañ tàmbalee ba léegi gis naa ko ci yéen waaye alhamdulilahi rabbil alamin yéen dongo yi nga xam ne yéen a newoon ci tool yi di ko liggéey li ngeen fi doon wut am ngeen waaye nag mottali wóllare ngeen dese wóllare gi na ngeen ko gën a sàmm wa man awfa bi ma aadallah alayhi fa sunuti ajran hasiman wa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wóllare daal koo ko matale suñu borom diggée na ci ay yu rëy woo xam ne da faaw nga jot ci waaye koo ko fecc sa bopp rek nga koy def la suñu borom diggée mu xañ la ko kon nag yéen mottali wóllare moo la ci def wóllare gi nag na gën a mat te gën a rafet ndax wóllare ginnaaw lay féete loolu mooy sëñ moo li ma doon soññee démb yàlla may wut dara day jaay te sëñ Tuubaa nee na yàlla am na lu muy jaay loolu njëggi nanguwut joxe lii desa lii moo tax ma ne yàlla bu la namalee mbir da la koy wutale sabab ndax li tax ku ñëw ci tool yi rek mos nga cib coono ku fi ñëw nag mos nga coono boo xam si moom mu néew mu bari waaye mos nga ko coono boobu nag suñu borom am na lu mu la bëgg a jëf loo xam si da koy jaay moo tax mu mosal leen coono boobu ñëpp dikk nag tiit tool yi wow na tey ndéqi neexut te naqari na yàlla suñu borom jaar feek taw boo xam si ñun ñi dañoo tawte ba suñu yéree ñu weer ko
nga xam ne biñ xëyee ndéq mi buñ ci waroon a def 4 heures de temps 2 heures de temps lañ ciy def kon faral ngir suñ borom moo ko nooylaat ba mu nooy ngir nag yërmaane jum am ci ñun ngir suñ pëstéef ak suñ yitte ak suñ pas-pas moo tax suñ borom ku mat di bàyyi xel la ku mat a bàyyi xel la nag waaye nag loo jëme ci suñ Tuubaa dama ko waxoon loo jëme ci suñ Tuubaa ni mi sakkane ni mi duune li feeñ ci démb duñ doon tiit naan buñ xëyee suñ borom ngoon gi mu jaar feek taw bu bari nooyal suuf si bam nooy gerte gi macha allah li waroon des suuf lépp génn na waaye bu tawutoon moom gerte gi li des suuf dana bari lool ndax lañ dëkk noonu la mel ndax engrais bi moo ñoroo gerte gi ba muy ruus nga xam ne boo woowee rek day ruus waaye nag tooyaay gi tax na gooñ yi dara desu ci suuf doom yi lépp génn na ci biti tey dajale bi gaaw na dagg mi gaaw na loolu nag yërmande la yuñ suñ borom beral defal ñu ko ngir yéene ji ne amoon ci ak positif bi ak pas-pas bi ñu amoon waaye nag macha allah tabaaraka wa taala ñi dikki daal nañ xam ne danoon yokk te daan ko yëg ndax kin koy liggéeyal sëñ Tuubaa la waxoon naan loolu ñu naan saama mënu kanam man ginnaaw mii saama bokku ci saama mi man na kanam man ginnaaw man de bu ma dëddoo sama njaboot gi képp ku leen teral maa lay teral waaye ku leen tooñ maa leen di fayul daane sama gër yaa nga ja jàkk ci ñoom loolu moom sëñ Tuubaa ko waxoon Baye Moussa Gueye nett li na ko ma dégg sëñ Tuubaa nee na loolu ñu naan saama mënu kanam man ginnaaw mii saama bokku ci man sama njaboot gi bu ma dëddoo ku leen teral maa lay teral fayal la ku leen def naka sud noonu maa leen di fayul kon nag ndokk bañ bokkee ci ñii teral njaboot sëñ Tuubaa gi di leen liggéeyal yàlla buñu ci dara mooy nag yàlla lépp di ngëneel di tawfeex ci noonu sëñ waaw loolu ci laa jëm si sëñ Bada Diop yow mi nga xam ne yaa bàyyi Touba fu sori fa bàyyi ay privilèges yu bari yoo waroon a am tey jii nga daal di ñëw jaayanteeg Cheikh Moustapha jaayanteeg Cheikh Moustapha ñi ngi ñaan sa site bii yàlla nañ ko dégg ci international ci adduna bi yëpp barke Cheikhul Khadim li nga bëgg ci mooy te di ko fas sa xol te di jaaxle naan fu ma koy jëlee yàlla na ci yàlla betteeg ngëneel loo xam si nit ay jënd lépp indil la ko te doo ci doon dara ne yàlla day am na yàlla moom moo yore ngëneelam rek di joxe ngëneel yàlla yooyu jomb la kon yàlla na ci yàlla jox lu kawe sa njort tey yaakaar na ci rafet njort ne bu ren ji déwén ci heure bii le 9 novembre le 8 novembre bii nii di samedi tey bu dee sawee ci déwén da nga ko xam da nga yokk da nga ko yëg incha allahu tabarak ndax ki nga koy defal mën na ko sëñ Mouri mii xam na ci dara sëñ Ahmadou Mokhtar aka man boppam te man nag nitam looli nag kon nag ñi ngi ñaan suñu borom rek yàlla la yokk yàlla na nga ko yëg ci daraja Cheikh Mahamadou Moustapha wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impact ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil